waxe nga laaju ko fu mu ko dugal. mais daal jamono ji mën nañoo jàpp ne xaalis bi am na daal loo xamante ni des na ndax taataa gi ba léegi mi ngi Tuubaa maam booy. taataa yi de moom gis naa ko li nga ne dugg na nag moom teguma ko sama bët bañ koy joxe fekki wu ma ko yëgu ma woon heure bañ koy def ña nga dégg ne jox nañ leen ko nga ko war a laaj wala nga laaj ko ñene joxe nañ ko man daal li ma mën a gis mooy li may jàkkaarloo wama sayid naa ilaa bi ma alim naa ji daal li ma xam laa mën a seere la ma fekk dégg naa nag ab nopp moom dégg naa moom dañ ne du gor du julit ndax am gimiñ moo naan du ma wax lu dul dëgg waaye nopp sëñ ne du ma dégg lu dul dëgg waaw dëgg la waaye dañuy laaj est-ce que yaa ngi suivre actualité ndax coow li bërki Dembo Ndiaye moom moo jug mooy dafa am benn acteur boo xamante ni ku siiw la biir Sénégal bëri ay soppe loolu waaye yàlla dafa dogal ni ak du woon jullit chrétien la mu génn àdduna xel sénégalais xër gi ñu xëroon ci moom sopp gi ñu ko soppoon dem nañ ba koy ñaanal àjjana di ko ñaanal yàlla yërëm ko te ñu bëri nag génnaat nañ ne ku dul jullit ku nekkul ci yoon wi boo faatoo jullit amul droit ñaanal la nga génne àdduna xaar moom yàlla ko xam yonante bi am na yéefar yi ba faatu bëgg koo ñaanal Sidna Omar di ko tere xam naa yonante bi kersam waaye sun borom da koo xam ne bu duggati ci néew ku dul jullit armeel yi ku dul jullit abadan bu leen ñaanalati xam nga fi ne la yàlla dogu ne nii lay def dogal ko da nga koy bëgg yonante bi boo ko yonante yi ci des sax laa nu fere bay na ahadin min rasulillah wax boo ci bëggee kenn gàntu ñu ci des mel nga ne gàntu nga ñëpp léegi nag yàlla moom yëfum moom àjjanaam sa kër rek boo newoon ku mel nangam du fi dugg kenn mënut ne ci àll ba ñaanal ne nit na fa dugg ak jàmm àjjana bi yàllaa ko moom te nit ñi dañuy yombal nit ñi sawara ba noppi jafeel àjjana te fi ne àjjana ak sawara bokk borom fi ne yóbbu la neexee beru ku la neex nga dugal ko sawara te ku ne kuñ dugal àjjana nga ne mënu ko sawara daa ñaako bopp keneen moom ku dul yàlla yàlla mi moom àjjanaam moom sawara réseau yi dafa bëri ñoo xamante ni comme li nga wax léegi ñoom dañuy ubbi buntu safara yi tëj buntu àjjana yi sax laay wax te ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne dañuy dingat tarixa yi di dingat ni nga xamante ni col gi la Baay Faal yi def di dingat lu bëree bëri ñooñu réseau yi ndax buñ doonee réseau yëpp am na buñu amee réseau nekk nañ ci raison man ne ndax buñu ndax tax nañ ñu nekk ci raison ñàkk a nekk ci raison googoo tax ma dégg loolu nag fi ne ñi dëng ñëpp mënu ma leen a teg ci yoon wala ki nekk sara naa sa jenn ju yàlla teg lu mu gën a amul laa xinoo nag laa yoomi noonu nag laa nangam la ciy teg xam nga la yonante bi suñu borom laataa di man ahbabtu lakin laa yahdi man yashaa am na waajuram woo ba mu koy jégalu la ko tuubal bëgg mu duggaaj suñu borom da ko ne du ceeg nag yaay jubal ku la neex maay tànn ku ma neex ma jubal ko sant xolam mu bëgg la ku la bëgg nag bokk ci ñay dem xam nga lu waral loolu léegi dem nañ ba ñeme tarixa yi ñeme sëriñ si toog yor sa téléphone wax lu ko neex yàq leen lu ko neex ci te dugal ko ci réseau yi léegi de xel yi nit ñee yokku kilifa yi bari ci ñu changé dëppoo ak jamono fi ne dégg bi moom ku ci dugg ñi ngay sëmbalool bul bañ ñu tooyal dama leen ab sëriñ daal buñ ko yabee mooy biñ ko taaxeele mook gaynde yam luñ ci taaxeel yab ko waaye gaynde lion naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy biñ koy indee yarax la gaa yi taala dem dimanche di ko seeti sëriñ seet bu ci sa gimiñ saf jimbo ñe taaxeel la fokk ña ca des ña ko séq ak yooyu yab la da nga jàpp ne sëriñ si nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi leen